asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi ñun turandoo Cheikh Mouhamadul Fadal yi seen bokk taalibe Fallou Galass Syll moo dellusiwaat ci sunu weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk di weeru rajab di bis bi nga xam ne ci la sunu turandoo feeñ jamono ci Daaru Salaam ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar muy màggalu kazu rajab. bokk yi sëriñ Fallou moo ñu warlu loon ñun turandoo yi sëriñ Fallou yi wax ne Fallou mu nekk ak yaayam danaa ko boole tàbbal leen àjjana ak ndeyam ak baayam. Fallou mu ne ak yaayam danaa leen tàbbal àjjana. loolu mënuñu koo fay sëñ Fallou kon nag maa ngi sàkku ci képp koo xam ne turandoo sëñ Fallou nga ak foo mën a ne ñu maase jàngal ko alquranul karim na Fallou mu ne wàcce kaamil bu alquran. benn kaamil bu sell bu ñu nangu mat naa faj aajoy àdduna ak joj alaaxira te ñun amuñu njukkal luñ mën a delloo sëñ Fallou lu ëpp jàngal ko alquranul karim. kon nag képp koo xam ne turandoo sëñ Fallou nga maa ngi lay tàllal loxo ñu jàng kaamilub alquran di sàkku nag képp koo xam ne sama vidéo bi gis nga ko te partagé ko ci say sëñ Fallou ban jàng alquran sama numéro téléphone moo di 77 611 94 11. bëgg naa ñu jàng ci lim bu rëy a rëy te bari lool nu dem jébbal ko Serigne Abo Baraka mi fi toogal Serigne Fallou ñu ñaan sun borom yàggal ko fi te dolli ak wéram di ñaan képp koo xam ne jàppale nga ñu ci sun màggal gi jàppale ñu ci sëñ Fallou mi ni sëñ Fallou aaya ci soxlay àdduna ak alaaxira yàlla na la fekk ci sa biir soxla yooyu fajal la ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.